ñu dem ca dëkk bu sell ba di Tiwaawan wax ki jëf ju am solo ji nga xam ne Wave Sénégal def nañu ko. Personnel bu service de transfert d'argent Wave Sénégal demoon te ji ca àjjuma ji fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août fee ca Tiwaawan amal fa nag ab visite gisee ak Serigne Maodo Sy moom Serigne Abdou Cissé Dabakh ngir nag joxe seen barkeelu ci liggéeyu grande mosquée bu Tiwaawan. Wave Sénégal kon ba ñu demee jëmm gi tëdd ji di Serigne Maodo Sy Dabakh kon dalal na leen ñu yëkkati kon somme bu am solo bu toll ci 20 millions francs CFA ñaar fukki millions daal di koy nag joxe muy seen barkeelu ci lu ñeel liggéeyu grande mosquée bu Tiwaawan di xabaar boo xam ne sax gis nañu ko ci page Facebook gu Serigne Maodo Sy Dabakh. ci ak fàttali am na benn collecte de fonds boo xam ne kon organisé woon nañu ko juróomi fan ci weeru août gii ñu génn ci lu ñeel daal tolluwaay ci liggéeyu grande mosquée de Tiwaawan nga xam ne sax la ci def bëreetul lool. nga xam ne nag ba ñu ko defee juróomi fan ci weeru août ñu baree bari kon daal dinañuy wuy si ñenn ñi joxe ñenn ñi diggee ña joxe ak ña diggee ba ñu boolee lépp toll na ci 1,5 milliard francs CFA bokk na ke ñoo ñee joxe nag Abdoul Aziz Ndiaye moom mii ak njabootam daal di nag diggee daa ngi joxe toll ci 500 millions francs CFA juróomi téeméeri millions ci xaalis suñu réew kon jàppe ko ci ba tey ci liggéeyu grande mosquée bu Tiwaawan loolu yi nag du lu yees ci loo xam ne Abdoul Aziz Ndiaye def na ko ba ñu tàmbalee liggéeyu grande mosquée bu Tiwaawan ba léegi dépp bi ñu ko tàmbalee ba léegi taxawaay bi ne man rek la ci masa am. wàccaayu grande magal de Touba édition 2023 15 pays di fukki réew ak juróom ñu ngi leen di xaar ñu teewe cérémonie officielle bu téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu édition grande magal de Touba. bu nu sukkandikoo ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moom mooy président de la commission culturelle et communication bu comité d'organisation grande magal de Touba. xabaar yu mu jébbal waa APS agence presse sénégalaise ci waxtaan woo xam ne seqoon na ko ak ñoom moom sëriñ bi kon di xam ne ne at mu jot dana am ay innovation maanaam yees yoo xam ne kon dañuy koy dugal ci biir organisation grande magal de Touba ci caytoog nag ki nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi waaye itam yor kàddu ko tedd ko Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides di sëriñ Bassirou moom sëriñ Abdoul Khadir moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma kon xam na ne atum ren jii lu toll ci fukki réew ak juróom ñu ngi leen di xaar ngir ñu teewe li nga xam ne kon moo di màggal gi bokk na ci réew yooyu kon réewum Gabon France États-Unis waaye itam réewum Arabie Saoudite ñoom ñëpp kon daañu teew waaye itam daal di itam teewe cérémonie officielle bi nga xam ne kon daañu ko amal bu ñu amalee màggal gi ba ca suba ga ba tey moom mu daal di xamle moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma itam ne daal daañu itam wut ay nit yoo xam ne daal seen xam-xam ak itam seen expérience dana ko mate ci lu ñeel ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir daal lu ñuy wàllum couverture médiatique ngir lu ñuy wàllum ay interview ak itam plateau télévisé yoo xam ne daañu ko amal ci lu ñeel dunduk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne kon moo di fondateur di mouridisme ci biir commission culturelle et communication itam foofee daan nañ fay kon mobiliser ay nit ñoo xam ne daañu nag mën a daal assister ñi nga xam ne kon ñoo di journalistes yi ci seen mission bi nga xam ne moo leen fa andi muy couverture ci lu ñeel grande magal de Touba daañu amal ay conférence ay exposition yoo xam ne kon daañu ko amal ci biir commission culturelle et communication lépp rek ngir gën a wane njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci lu ñeel wàllum couverture médiatique bi ci grande magal Touba gi itam lépp lu ca war jël nañ ko ci ay disposition ngir nag gën a yombalal liggéeyub ñi nga xam ne kon ñoo taskati xabaar yi mbindu mi ngir mën a am nag daal carte bi nga xam ne dana gën a mën a yombalal sa liggéey itam tàmbali na moom Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma kon leeral ne kon ay këytu say xabaar yu nekk ci biir réew mi ci bitim réew kon ñu ngi leen di xaar ngi ñëw kon daal di nag couvrir événement religieuse bu am solo bi nga xam ne mi ngi amee ci dëkk bu sell bi di Touba ren kon di téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu édition grande magal de Touba ñu jàpp ko kon ñeent fan ci weeru septembre bii ñu dëgmal dëppoo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci 1445 ci gàddaay gi. 172 milliards francs CFA prévus pour l'assainissement de la ville sainte dëkk bu sell bii di Touba. am na benn plan directeur boo xam ne def nañ ko ci wàllum assainissement xayma ko mu toll ci 172 milliards francs CFA téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay milliards ci xaalis suñu réew xabaar yooyu ki nga xam ne di Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moom mooy président de la commission culturelle et communication bu comité d'organisation grande magal de Touba xabaar la yu mu jébbal ba tey waa APS waxtaan woo xam ne seqoon na ko ak ñoom APS agence presse sénégalaise moom Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma kon xam ne daal dëkk bu sell bi di Touba wàllu assainissement moom lu yitteel la te jafe-jafe yi xam ne am na ko itam loolu umpul kenn waaye daal am na benn kon plan directeur boo xam ne ay borom xam-xam kon toog nañ xayma waxtaan ba jàpp ne daal enveloppe bu toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay milliards moom gàtt mënuñu koo ñàkk kon ngir régler problème bi loolu kon mi ngi ko xam ne ci lu ñeel wàccaayu événement bu mag a mag bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci dëkk bu sell bi di Touba muy grande magal de Touba ñu jàpp ko kon
ñeenti fan ci weeru septembre muy mandargaal demuk géej gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul le fondateur du mouridisme. leneen cee xabaar ci guddi gi ñu wax ci communiqué de presse bi bàyyi ko ci administration pénitentiaire ñuy indi ay leeral lenn ci ay détenus yoo xam ne fan yii dégg ngeen ñu ne kon dañ leen a yóbbu ca barabu fajukaay ya ngir nag jafe-jafe wér-gu-yaram yoo xam ne am nañu ko. administration pénitentiaire kon di xamal opinion publique bi ci situation yi kon lenn ci ay détenus yoo xam ne dañ leen yóbbu hôpital ngir taxawu leen ñi xam ne kon ci datub 18 août tey jii aljuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août daal nee ñu xayma nañu toll ci ñett ci ay détenus yoo xam ne kon yóbbu nañu leen kon ca réanimation hôpital principal bu Dakar ñooñee kon kenn ki di Mohamed Hannibal Djim moom mii nga xam ne kon ma nga woon ca maison d'arrêt bu Rebeuss ñu yóbboon ko fa kon fukki fan ak ñeent ci weeru février moom nag ginnaaw bi kon mu tàmbali grève de la faim ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet moom kon daal di koy nag yóbbu fukki fan ci weeru août ci service réanimation bu hôpital principal bu Dakar ndax kat dafa am malaise boo xam ne dab na ko ginnaaw ba mu nekkee woon ca barabu fajukaay bi nga xam ne kon mi ngi ci barab ba ñu ko tëy woon di kaso boobu mu nekkoon. keneen ki di Cheikh Bara Ndiaye moom itam daal am jafe-jafe yoon nekkoon ci kaso bi depuis juróom-ñeenti fan ci weeru juin moom nag ña ngi ko yóbbu woon ca pavillon spécial nekk ca maison d'arrêt bu Rebeuss. moom nag ginnaaw bi kon jafe-jafe yoo xam ne kon dem na ko ci wàllu wér-gu-yaram la ko waral nag mooy ñàkk lekk boo xam ne daal na koy def loolu nag indi ko ñaay ko gun jël gaaw a rawale ko yóbbu ko ci hôpital principal ci urgence ginnaaw kon ñàkk malaise boo xam ne moom dab na ko ñeenti fan ci weeru août ki ci topp itam di Ousmane Sonko itam moom daal di koy placé sous mandat de dépôt depuis fanweeri fan ak benn ci weeru août te maison de correction bu Sébikotane moom mii kon am ay jafe-jafe daal te doo xam daal néew dal goo xam ne kon dab na ko lool li ko waral kon mooy lànk bañu laa di lekk moom nag jafe-jafe yi kon daal di koy dab ba sax kon juróom benn fan ci weeru août ñu yóbbu ko ca pavillon Teranga bu hôpital principal bu Dakar ginnaaw ma des boo xam ne kon dab na ko itam guddik fukki fan ak juróom benn jàpp fukki fan ak juróom ñaar daal ñu daal di koy kon jël yóbbu kon ci fi nga xam ne kon moo di réanimation ki jamonoy 1h42 minutes ci guddi gi hôpital principal kon fa ñu ko daal di yóbbu ñoom ñooñu ñëpp kon administration pénitentiaire kon di xamal ne kon la war ke ñoom ci ay taxawaay ak matuwaay jël nañu ko ngir fexe kon ba taxawu leen ci ñu wàllum seenum faj. député yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi ñoom génn nañu wax ci tolluwaayu wér-gu-yaram Ousmane Sonko. groupe parlementaire bu coalition Yewwi Askan Wi ñoom day nee ñu kenn rek lañu jàpp ne mooy responsable ci lépp loo xam ne dal na ëllëg Ousmane Sonko te mooy président Macky Sall ab communiqué la ñu génne xamle ko ci biir communiqué ba ñoom ñoo ñi kon di naqarlu jàpp ki nga xam ne jàpp nañu ko te ñu jàpp ne jaarul yoon te ko ci ko Ousmane Sonko mu jàpp ne daal ñoom ñu jàpp ne kon jamono jii dañoo war a taxaw nag ngir sàmm démocratie réewum Sénégal groupe parlementaire coalition Yewwi Askan Wi kon tax ñuy woo peuple sénégalais bi kon ñu jug dajaloo doon benn ngir sàkku ñu bàyyi ci na mu gën a gaawee ci dul benn condition Ousmane Sonko waaye itam mboolem détenu politique yi nga xam ne daal dañ leen a téye jamono jii te ñu jàpp na ñoom wax seen xalaat képp ñoo tax ñu téye leen